mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëw ak yéen ci seen benn histoire boo xamante ne ak kii di Soda Marème moo ñu ko daal di jottali histoire bi nag nekk histoire boo xamante ne benn xale bu jigéen la moo daal di ñëw ci Soda Marème daal di koy raconter histoire am xale bu jigéen bi nag moom nee na li mu soxla ci histoire bi ngeen conseiller ko ndax histoire bi dafa lié ak histoire bàjjanam li mu lié ak histoire bàjjanam nag moo tax daf leen di expliquer bàjjanam ak fi mu jaar ba pare te fi bàjjanam jaar ba am ay tolof tolof daanaka tey ay mbokkam papam bi ko sukk jur sax foofu la ko bëgg a dugal te nag wax dëgg fa yàlla fi nga xamante ne fa la bàjjanam jaar am ay tolof tolof ba suñu jooni yàlla tey ba yàlla suturaal ko moom ndax dafa war a jaaraat ba am ay tolof tolof léegi nag mu indi ko pour partager ko yéen ginnaaw bu leen nettalee fi bàjjanam dugg ba am tolof tolof tey papam bëgg ko faa dugal moom tamit mu leen di laaj ndax lu mu war a dugg la wala déet waaye nag histoire bàjjanam bi la leen di expliquer ba pare nee na xale bu jigéen bi nee na yàlla dafa def bàjjanam daf ñoom sax dañoo bokk ci famille boo xamante ne ñoom seen biir la ñuy sëy maanaam nous dans nous ñoom daal seen famille amul sëy keneen di la rax déedéet ñoom daal seeni mbokk seeni biir mbokk la ñuy sëylante nee na bàjjanam bii nga xam ne nag moom histoire bi bàjjan bi histoire bàjjanam bi mu leen di raconté ba pare bàjjan bi ak papaam papa la ñu bokk nee na bi nga xamee ne bokk nañu papa nee na yàlla def bàjjan bi aussi ci beneen kër bàjjanam lañ ko maye nee na bi nga xamee ne kër bàjjanam lañ ko maye mais bàjjan bi kër bàjjanam biñ ko maye bàjjanam boobu papaam ak papay seen ak maamam moom xale bu jigéen bi ay doomu ndey lañu nee na naka bi nga xamee ne bàjjanam bi dem na ba benn doomam bu góor bi toll ci takk jabar daf daal di woo ki nga xamante ne mooy maamam bu góor ne dafa bëgg doomam bu góor bi ñëw takk si fa nee na naka ci la maamam bu góor waxee bàjjanam bi waaw sama benn doom bu jigéen mi ngi fi su ñëwee dinaa ko may jabar nee na comme ñoom daal famille la boo xamante ne duñu génn xeet ci lépp ci mbokk gi rek ngay sëy nee na yàlla defa bàjjanam boobu daal di yebal doomam bu góor bi mu yebalee doomam bu góor bi ñëw ñu daal di jël bàjjanam boobu may ko ki nga xamante ne doom bu bàjjanam la nee na bàjjanam bi daal di sëy bi nga xamee ne sëy na nee na yàlla def bàjjan bi fekk na fa benn wujju peccoorga boo xamante ne wujju peccoorga boobu mooy taaw ci goro yi maanaam ki fa njëkk a sëy si la fa bàjjan bi fekk bàjjan bi mooy deuxième goro nee na bi nga xamee ne bàjjan bi fekk na fa wujju peccoorga bi nga xamante ne mooy taaw ci goro yi fekk na kooku njaboot ba am presque ñetti doom moom nag yàlla def mu daal di sëy si moom bàjjanam bi nee na bi nga xamee ne bàjjanam bi sëy si na yàlla dogal bàjjan bi nekk fa ba war faa am at ak genn wàll nee na beneen wujju peccoorgaam daal di sëy si bi bàjjan bi toogaatee foofu ba di fa amaat ay at nee na beneen wujju peccoor ga daal di sëy si nee na naka noonu keneen sëy si ba léegi ñoom ñu daal di mott juróomi jeeg ci kër gi te juróomi jeeg yi ñoom ñëpp ñoo bokk seen jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay nee na bi nga xamee ne nag bàjjanam mooy deuxième jeeg ci kër gi maanaam mooy deuxième goro ndax moom moo topp ci taawu goro yi nee na yàlla def bàjjan bi yàlla nattu ko yeneen wujjam yu mujjee sëy si yeneen wujju peccoorgaam yu mujjee sëy si bi ñu ñëwee ñoom ñëpp ñoo ko fa njëkk a am doom nee na ki nga xamante ne mooy troisième goro bi dafa sëy si même pas 1 an mu taawlu nee na ki ci toppaat même pas moom it bi mu sëy see yàggul dara mu taawlu ki nga xam ne mooy cinquième goro bi aussi moom it bi mu ñëwee mu daal di am doom nee na bàjjanam bi kese ndeysaan moo fa sëy amul doom te moo nekk deuxième ci goro yi nee na yàlla def nag bàjjanam bi doonte loolu metti na mais munu ci dara ndax nag doom yàlla moo koy maye nee na bàjjanam bi dëkkee noonu ba am 6 ans de mariage wala sax 7 ans jàpp 8 ans nee na bi nga xamee ne bàjjan bi am na 6 ans ba 7 ans de mariage amul doom te wujju peccoor ga yi fa mujjee sëy si sax ndeysaan yàlla dogal na ñu ngi am doom te moom amul doom nee na yàlla def nag benn tëbaski daal di jub si bi nga xamee ne tëbaski bi jub si na nee na bàjjanam bi gorom bu góor bi maanaam jamono yooyu dafa amoon alal ba alalam bi sax da koo jaaxaloon ba pare nag teg ci nekk koo xam ne laajul doom yi dara lépp moom moo ko doon def même doom yi liñ doon defal seeni ay jabar moom moo leen ko doon jox maanaam daal dafa bëggoon goro ba nga ne ma lii lan la nee na nag bi nga xamee ne bàjjanam bi def na fa 7 ans jàpp 8 ans de mariage amul doom kanta yeneen wujju peccorgaam yi fa mujjee ñëw sax am nañu ay doom nee na tëbaski boobu nag goro bàjjanam bi daal di décider ne
day changel ak jeeg ji chambre à coucher kenn ku ne dalay changel chambre à coucher comme Tabaski mi ngi ñëw mu changel la bu la changelee pentiral la sa néeg defaral la ba mu baax nee na yàlla def nag goro bàjjanam bi daal di njëkkee ki nga xamante ne moo fa njëkk a sëy si te bàjjanam bi fekk ko mu sëy si ba am ñetti doom nee na goro bàjjanam bi ku góor ki daal di dem commandel kooku chambre à coucher bu bees tàkk changel ko pentiral ko néegam a defaral ko ba mu baax nee na ba mu ko defaralee ba mu baax nee na mu daal ne après ki ci topp semaine prochaine incha allah la chambre à coucher am di ñëw xam nga léegi automatiquement danga naan comme bàjjanam bi mooy deuxième goro kon bàjjanam bi moo ci war a topp ndax njëkk naa changel taawu goro yi léegi bàjjanam bi mooy deuxième goro kon bàjjanam bi moo war a topp ci li nga xamante ne moo di chambre à coucher bi war a ñëw semaine prochain waaye nee na bi nga xamee ne semaine prochain bi jot na beneen chambre à coucher bi ñëw nee na goro bàjjanam bi dafa tëb bàjjanam bi mu tëbee bàjjanam daal di koy jox troisième goro bi mani ko ca cey ñu naan kafe nee na bi nga xamee ne goro bàjjanam bu góor bi tëb na bàjjanam daal di jox troisième goro bi nee na ñu ne déetawaay beneen semaine bi ci toppaat troisième chambre à coucher bi ñëw nee na mu joxaat ko keneen ki ba tey tëb bàjjanam nee na quatrième chambre à coucher bi ñëw mu jox ko ki fa mujjee sëy si nee na ba tey tëb bàjjanam nee na ba pare nag daal di ci pare maanaam daal jeeg ji 5 lañu moom paa bi indi na 4 chambre à coucher daal di tëb deuxième goro bi nga xamante ne moo fa sëy si di bàjjanam bi nee na nag bi nga xamee ne goro bu góor bi def na loolu nee na goro bu jigéen bi daal ci mer lu tax goro bu jigéen bi mer ci certes ña fa sëy si ñëpp ay mbokk lañu waaye nag bàjjanam bi moo gën a bokk ak goro bu jigéen bi ndax bàjjanam bi goro bu jigéen bi bàjjanam direct la nee na nag goro bu jigéen bi daal di laaj goro bu góor bi ne ko waaye yow diw lan moo tax nga changel jeeg ji yëpp seeni chambre à coucher ci Tabaski bi pentiral leen seen néeg après nga daal di bàyyi diw nee na paa bi daal di koy tontu ne ko diw duma ko changer chambre à coucher ndax diw ba mu fi sëysee ba léegi amul doom comme moom yàlla def na amul doom ju yàq lalam amul doom ju saw lalam amul doom ju xàppati bu maanaam bu taasal pentiiram te ñii nag wax dëgg fa yàlla dañoo am ay doom yuy taasal seen pentiir ak xale yuy saw seen lal moo tax ma daal leeni changer chambre à coucher moom nag comme amul dara na daal di jàpp ci loolu ndax moom bosam yàquwul na xaar ba bu amee bis bu amee après ma daal di koy changer nee na nag goro bu jigéen bi daal di tontu goro bu góor bi ne ko loolu nga wax de du wax li nga def nii tegoo ko fenn aussi doom yàlla moo koy joxe wax dëgg fa yàlla li nga bëgg a def nii duma ko nangu nee na goro bu góor bi daal di déclencher wax ji daal ne kii daal amul doom man daal wax dëgg fa yàlla su may changer ak di defaral sama goro yi ma jural ay sët ñooñu lay changer waaye moom mi nga xamante ne ba mu fi sëysee ba tey mënul fexe ba am doom man duma changer koo xamante ne amul benn doom bu ko yàqal wala benn doom bu ko taqalal nee na nag goro bu jigéen bi ndeysaan daal di koy soutenir kaas ba sonn goro bu góor bi téye fi mu téye ne moom du changer ku amul doom nee na yàlla def jëkkër ji yëg na coow li mais jëkkër ji a changé lu ko chambre à coucher moom tamit dafa daal di bàyyi noonu rek comme ni ko papa ji defee nee na nag yàlla def mu dëkkee nakar boobu nee na nag bi nga xamee ne goro bu góor bi déclenché na coow li waaye boobu comme goro bu jigéen bi mi ngi ko doon soutenir nee na wujju peccorga yi ñeme wuñ ko woon di ko gaaruwaale nee na goro wujju peccorga yi commencé di ko bëgg di ko yepp ci li mu amul doom ak tamit li nga xam ne goro bu góor bi daal dina koy def waaye su goro bu jigéen bi toogee dañuy ragal a wax waaye kanta goro bu jigéen bi su fa nekkul nee na wujju peccorga yi di ko gaaruwaale nee na dem na ci sax ba ku mu yónni sa doom bu fekkee ne bu yónni sa doom du fa fekk goro bu jigéen bi nee na kooku da koy tontu ne ko ku bëgg a yónni doom da ngay jur doom man sama doom kenn du ko yónni ci naaj bu tàng bi nee na nag bu fekkee ne goro bu jigéen bi mu ngi fa kum ci yónni sa doom di nga ko bàyyi mu dem ndax dangay ragal goro bu jigéen bi dégg wax yu ñaaw yi ngay wax nee na nag wujju peccoor ga yépp nag amul exception ki nga xamante ne mooy taaw ci goro yi kooku noonu wujju peccoor gaam boobu te mu fekk mu am ñetti doom nee na kooku sax moo njëkkee wax ji ginnaaw ba ko goro bu góor bi déclenché
nee na nag yàlla def moom it mu daal di xam boppam mu jugi nangootu la yónni seeni doom daal di leen di bàyyeeg seeni doom nee na yenn saay sax goro bu jigéen bi ne ko waa doo yónni ci xale yi moo gën ngay demal sa bopp nee na mu ne goro bi ah garaawul bàyyi rek ma daal di demal sama bopp yàlla baax na ndax nee na boobu wax yu ñaaw yeeg wax yu sew yi nga xamante ne bu fi goro bu jigéen bi nekkul wax yooyu lañ koy daal di tontu nee na mu daal di dëkkee noonu wax ju ñaaw jeeg gaaruwaale bi des fois bu fi goro bu jigéen bi nekkul ndax mi ngi ko doon soutenir waaye wax ju sew jeeg wujju peccoor gay di ko gaaruwaale mu dëkkee ko mu metti paa bi tamit wax dëgg fa yàlla di ko wax ay wax yu ñaaw le fait que amul doom nee na ba yàlla daal di def mu am ca sëy ba 10 ans de mariage nee na bi mu amee 10 ans de mariage ba léegi ndeysaan dara doxul ba léegi ëmb bu yàqu sax amu ko nee na nag yëf yi daal di koy commencé metti nee na ci nga xamee ne yëf yi commencé na koo metti nag nee na benn jour mu daal di dem ci kër yaayam bi nga xamee ne dem na kër yaayam nee na mu daal di waxtaan ak yaayam ne ko waaye yaay man de wax dëgg fa yàlla sëy bi dama cee bëgg a génn ndax nag sama goro bu góor bi mi ngi may yàq keteme ba sama wujju peccoor gay yépp ñu ngi ciy topp di ma gaaruwaale lu nekk ñu ma koy def ba tax na sëy bi daal dama cee bëgg a génn nee na yaay ji ne ko waaye yow lan moo tax sëy bi nga bëgg cee génn ndax li nga amul doom kese mu daal ne waa li ma amul doom moo tax ma bëgg cee génn ndax sama goro bu góor bi mayu ma jaamu mayu ma salaam beneen bi aussi yaay dinaa la wax ne ñàkk doom bi du ci man maanaam xale bu jigéen bi nee na jëkkëru bàjjanam bi bàjjan bi daal di koy wax yaayam daan ne ko sama jëkkër bi ci boppam dafa mel ni ñàkk doom bi ñu ñàkk doom ci moom lay jóge nee na mu daan ne ko yaay ji ne ko lu tax nga wax ne sa ñàkk doom bi ci sa jëkkër la jóge nee na mu daan ne ko parce que sama jëkkër genre nit la boo xamante ne du jot boppam maanaam dina mën a sekk ak yow waaye du mës a jot boppam te ku ne xam ne nag bu nit ki di sekk ak yow te du jot boppam mukk kooku du ngeen mën a am doom ndax jot boppam bi muy jot boppam mooy mën a tax nga ëmb te sama jëkkër depuis ba ñu sëyee ba am nañu 10 ans de mariage musul jot boppam maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi ndaw si nee na jëkkër ji day sekk ak moom ba sonn waaye bu sonnee yenn saa yi moom ndaw si mooy bu max jëkkër ji wala jëkkër ji ci boppam daa di sonn bàyyi waaye du mus a jot boppam léegi nag mu daan ne yaay ji koo xam ne nag wax dëgg fa yàlla du jot boppam kooku nan ngay ëmbee ci sëyam te maa ngi nii papaam ak sama wujju peccoor gay yépp di ma ko xasee nee na nag bi nga xamee ne bàjjen bi expliqué na loolu yaayam nee na yaay ji ne ko ah lii nga wax nii de doy na waar sa jëkkër ji de bu dee noonu la mel kon gëwuma dinga ci gaaw a ëmb waaye wax ji nga wax yow xam nga ne mënu koo wax sa papa ndax wax ji du wax ju teggiñu joo mën a jàkkaarloog sa papa di ko wax léegi nag demal rek nga expliquer sa papa nga ne ko dangaa bëgg a génn ci sëy bi nga xool lan la lay wax nee na bàjjanam bi daal di dem ci papaam bi mu demee ci papaam daal di koy expliquer ne ko papa man de sëy bi wax dëgg fa yàlla dama bëggoon a ñaan baat nee na papa ji ne ko lan moo tax nga bëgg a ñaan baat nee na mu ne ko ndax man awma fa doom te sama goro bu góor bi ak sama wujju peccoor gay fu ñu toll ñu may gaaruwaale ndax awma doom nee na papa ji daan ne ko xam nga lu ma lay yëgal dama bëgg nga dellu ca sëy ba nga dem toog man dooma jaxase ak sama ay mbokk ndax sama ay mbokk wax naa ak ñoom li may wax ak ñoom jox naa leen sama kàddu ba pare kon ñàkk doom du tax ma naan la nga daal di tas sa sëy demal nga toog nga muñ doom yàlla moo koy joxe sa goro bu góor bi lépp lum la mënta wax nga muñ ko waaye na njëkk tey na mujj tey nga fiy ñëw di ma wax ay waxi dama bëgg a tas parce que nag awma doom wala sama goro bu góor bi mi ngi may gaaruwaale ak sama wujju peccoor gay sëy boobu ci ngay dee demal nga toog fa dëj naa la fa luñ la wax nga daal di muñ waaye awma doom moom du tax nag wax dëgg fa yàlla nga ñëw fii naan dangay tas nee na papa ji ne ko sa jëkkër dalaa def dara nee na mu ne ko déedéet sama jëkkër defuma dara waxuma dara waaye xam nga mënul expliquer papa ji yëf yi ci jëkkëram ji la nekk ndax wax jooju rus na koo wax papa ji mu ne papa ji ne ko dellul ca sëy ba te bu ma déggati nga naan dangay tas sëy bi nee na amul choix mu daal di delluwaat ca sëy ba daal di toog waaye nee na mbokku internaute yi bi mu delloo ca sëy ba ginnaaw ba ko papa ji ne sëy bi du mës a tas ndax samay mbokk la ñu te maa la fa dëj nee na bi mu delloo rek goro bu jigéen bi mel ni loolu la doon xaar nee na goro bu jigéen bi moom it changé daal di dem fekk ji goro bu góor bi ak wujju peccoor gay ci xasiñ ko doon xas goro bu jigéen bi da ko doon soutenir mais dafa mujj mel ni loolu la doon xaar maanaam dafa jóge kër yaayam ak kër papaam papa ji ne ko na ñibbi ñàkk doom du tax mu tas rek nee na mel ni goro bu jigéen bi loolu la doon xaar moom tamit commencé jël wàllam ma ne ko ca cey nee na bi nga xamee ne goro bu jigéen bi it jël na wàllam nee na goro bu jigéen bi commencé
waaw naan ko waa yow dangaa jaasir boobu ba léegi maa ngi lay faral waaye mënoo fexe ba am doom wow kongu di mel ni óom mënoo fexe ba am doom faral naa la faral la ba sonn wax dëgg fa yàlla fukki at nga nekk ci kër gi mënoo fexe ba am doom sa wujju peccoor ga yi fi sëy si sax ñi fi mujjee sëy si sax jur nañu kër gi ba mu fees ba mu des yow wax dëgg fa yàlla nag neexoo faral faral naa la ba sonn dangaa war a fexe nga am doom daal wala nga xool noo def nee na nag bàjjen bi di ko xas nee na bàjjenam bi daan ne bàjjenam waa bàjjen wax ju ñaaw ji yaa ma koy wax nee na mu ne ko maa la koy wax kay ndax dama laa faral ba sonn faral naa la soutenir naa la lu ma mën waaye mënoo fexe ba am doom yaa ngi wow kongu mel ni óom dangaa war a am doom comme say moroom yow ba bu ma xamoon ne su ma la mayee sama doom ji doo am doom duma la may sama doom ji ndax wax dëgg fa yàlla damaa defe ne woon soo sëy ci kër gi di nga ma jural ay doom ba mu fees waaye wax dëgg fa yàlla yow nag neexoo faral nee na bi nga xamee ne bàjjan bi wax na ko loolu nee na bàjjanam bi dugg néegam daa di jooy ba xolam sedd nee na yàlla def mujj gi bàjjan bi su yeewoo romb gorom bi di ko nuyu nee na bu ko nuyoo daa di jaar ci santam nee na goro bi ne ko bu ma nuyu man daal boo may nuyu dee ma nuyoo ma doom daal laa bëgg nga nuyoo ma waaye di ma nuyu ay loxoy kese taxul may wax nuyoo ma doom daal wax dëgg fa yàlla danga maa war a nuyoo doom nee na bàjjanam bi ndeysaan di ko muñ di ko souffrir kanta wujju peccoor gay aussi comme léegi gis nañu goro bu jigéen bi ko doon soutenir moom it dem na ba changer avis nee na wujju peccoor gay gën a am fit commencé di ko gaaruwaale ci kër gi nee na ba ci xale yu ndaw yi sax dañ ko doon gaaruwaale ñàkk am doom bi mais nag amul choix comme papaam dane ko bu ma déggati mukk nga daa di ne sëy bi danga ci daa di génn nee na nag yebeel daa di commencé dugg ndax lu waral yebeel commencé dugg ndax goro bi moo ko doon soutenir goro bu jigéen bi te léegi fekki na leen ne nag dema dem ba ay jimmi jamono wujju peccoor gay ndeysaan suñu balee jël mbalit mi daal di koy ñëw sotti ko néegam nee na bi nga xamee ne wujju peccoor gay bu ñu sottee mbalit néegam nee na bu leen waxee lan moo tax ngeen jël mbalit mi sotti ko sama néeg nee na wujju peccoor gay ne ko sa néeg bi dafa set bi sa néeg bi set moo tax munoo am doom léegi mbalit yi buñ la ko sottilee dañ lay gàngaal njaboot nee na wujju peccoor ga bi ko njëkk a def nee na dafa xuloog moom daa ne ko lan moo tax ngay sotti sama néeg mbalit boo balee ba pare lu tax nga sotti ko fa nee na di xuloog wujju peccoor ga bi rek nee na goro bi ak waa kër ga ak njëkk yi ñëpp ñëw daa di faral wujju peccoor ga bi daa ne ko waa yow kii lim la def dara nekku ci daf lay gàngaal njaboot gàngal la njaboot moo tax mu bale sotti ko sa néeg bi ndax sa néeg bi ni mu setee nii amul benn xale buy takkal amul benn xale buy taasal looloo waral munoo am njaboot maanaam daal ñu daal di faral wujju peccoor ga bi ci mbalit mi mu daal di sotti ci néegu jàmbur bi ma ne ko ca cey sénégalais yebaate nañu nag waaye yéen doom yàllaa koy joxe ngeen topp nit ki naan ko yéen seen doom yooyu du ngeen xaar ba ñu njëriñ leen dara ngeen topp naan ko sa néeg bi dañ ciy këpp mbalit ak waa ñun Sénégal ban réew lañ ne xoolal ma gii tooñ nee na jour boobu ñoom ñëpp ñu koy xas ne ko waaye yow kii di la gàngaal njaboot kese tax mu jël mbalit daal di koy sotti sa néeg nga naan daf laa yeb ak yooyu xas ko ndeysaan amul fenn doole te it bu demee seen kër papaam danaan ko dooma jaxaseeg samay mbokk dangay daal di toog ca sëy ba nee na mu daal di mujjee toog jooy ba xolam sedd mu daal di toog nee na mu dëkkee noonu ak souffrance ak goro bi ni mu koy xasee nee na nag goro bi depuis boobu mayu ko jàmm mayu ko salaam àndandoo wujju peccoor gay xale bi paa bi ñoom ñëpp daal ñu daal di koy sonal le fait que amul doom nee na nag ba benn bis mu yeewu bi mu yeewoo moom xale bu jigéen bi nee na mu daal di lal lalam ba mu tàlli bi mu lalee lalam ba mu tàlli ndeysaan nee na yàlla def fi mu lalee ba jël bale di bale néeg bi rek nee na goro bi ñëw daal di tànk potu ndox daal di koy sotti ci kaw lal bi nee na mu daan ne goro bi waa yow lu tax nga sotti sama lal bi ndox nee na goro bi ne ko waa comme amoo xale buy sawlal dama bëgg ma tooyalal la ko bu ko defee ma daal di lay gàngaal ak njaboot nee na nag bi nga xamee ne goro bi def na loolu nee na xol bi jeex tàkk nag mu ne bi yoon moom wax dëgg fa yàlla damay ñibbi suñu kër ndax goro bi lim ko def tegu ko fenn te nee na benn jour musoon na wax goro bi ne ko bu fekkee loolu la léegi bàyyil sama jëkkër bi mu takk ñaareel mu xool ndax bu takkee ñaareel dina si am doom nee na goro bi daal ne ko sa jëkkër kat wax nañ ko na takk ñaareel ba sonn dafa bañ xaw ma lan nga ko def xaw ma danga koo liggéey xaw ma ba tax nañu ne ko na takk ñaareel mu bañ nee na jour boobu ndeysaan jëkkër ji di ko soutenir bi nga xamee ne jëkkër ji mi ngi koy soutenir rek
nee na goro bu góor bi daa xaañ jëkkër ji bi mu xaañee jëkkër ji naan ko waa kii xaw ma dalaa liggéey xaw ma dalaa jox nga lekk ba nga koy soutenir ci le fait que mu sëy ak yow ay ati at amul doom nee na nag le fait que goro bi sotti ndox ci lalam bi nag cette fois-ci yëf yi metti ko nag wax dëgg fa yàlla ndax nag affaire yi ñu ngi bëgg a abuser di ko sonal di ko torturer ndax le fait que amagul doom ci kër gi ba tey te bàjjanam bi nga xamante ne bàjjanam direct la moo ko doon soutenir ba mu yàgg mujj dugg ci coow li nee na jour boobu nag mu maar ci histoire yi daal di dajale ay valisam daal di diri pour daal di ñibbi seen kër nee na bi nga xamee ne ñibbi na seen kër mu ñëw ba egsi nee na daal di fekk papa ji ci ëtt bi daal di toog bi mu toogee mu daal ne papa ji papa nag wax dëgg fa yàlla sonn naa ndax bu njëkk ba sama goro bu jigéen bi moo ma doon soutenir léegi nag souteniratuma kër gi sonal nañ ma witt sama wujju peccoor gay bu ñu waxee ba daaneel jox xale yu ndaw yi bu xale yu ndaw yi daanelee sama goro bu góor jël sama goro bu góor bu paree sama goro bu jigéen jël wax dëgg fa yàlla nag dama sonn damay tas damay ñibbisi nee na jour boobu dafa wax bay waaj a eggale rek papa ji am na lum ko xaañ nee na loolu ko papa ji xaañ ci gémmiñam gi la ko papa ji visé woon waaye nee na jour boobu su daloon gémmiñam gi fii lay jaaree mbuluñ dootul amati bëñ waaye heureusement bali ko papa ji xaañ ci mbagg yi la daal di dal nee na papa ji daal di ne ko lenn de dinaa la ko xamal bis boo dof-dofloo ba tas sa sëy doo toog sama kër te képp ku la héberger dinaa dem mu génne la te kenn amul droit héberger la ndax sama doom nga kon nag demal nga toog ci sa sëy boobu sëy bii man maa la fa dëj ngay dund ngay dee di nga fa toog sa bàjjen wax yu ñaaw yooyu mu lay wax moo la ko sañ a wax sa bàjjen la am na droit wax la ko lu ko neex na la ko def toogal nga muñ maa la fa dëj sa jëkkër defu la dara sa bàjjen sa kilifa la bu ko neexee sax mu yàq la keteme waaye loolu danga kaa war a muñ te nga toog ci sëy ba nee na nag bi nga xamee ne papa ji ërtal na ko ne ko dellul jógal ci saasi xas ko ba mu ràpp ne ko dellul nee na ndeysaan amatul choix mu daal di diriwaat valise yi ñibbi nee na bi nga xamee ne diri na valise yi ñibbi nee na wujju peccoor gay ak bàjjanam di ko ñaawal naan ko xée jeegu roñ-roñu dem roñ-roñu ñëw kër gii de mooy kër bàyyi diw dafa neex de fii de kenn mënul dem bàyyi ko nee na après goro bi daan ne ko moom kay dem ñëw waaye tamit lenn da dinaa la ko wax kër gi moom tànk amoo fi doom doo fi am jàmm waa soo fi bëggee am jàmm daal danga fi am doom waaye daal roñu-roñu dem roñu-roñu ñëw fii moom kër bàyyi diw la dafa neex bay bëgg a dee ma ne ko bàjjen bi moo gàtt xel xanaa du xool sax ndeysaan ni ko càmmiñam bi di wàññilee gorom bi à chaque fois bu demee am na ñoo xam ne duñu xalaat ma ne ko ci cey nee na bi nga xamee ne nag ñibbisi waat na ndeysaan mu gën a tee sonn te cette fois-ci moom dootul roñ ay bagage am ndax bu demee a papa ji gis ngeen ni mu koy jëlalee ay yat nee na bàjjen bi au lieu yaramam ndaw si loolu mais bàjjen bi gën koo gaaruwaale naan ko roñ-roñu dem ak roñ-roñu ñëw fii moom boo fi bëggee am jàmm danga fi am doom boo fi amul doom doo fi am jàmm nee na ndeysaan mu daal di sonn waaye mu géré ci sëy bi necci ñu koy gaaruwaale saa bu xëyee nee na waaye mu necci parce que nag papa ji mayu ko fu mu waxee mu dëkkee noonu ba yàlla dogal ñu teg ci ay at nee na ki nga xamante ne moo di goro bu góor bi daal di génn àddina nee na bi nga xamee ne goro bu góor bi daal dinay génn àddina nee na mu daal di bàjjan bi daal di foog ne situation yi dina tane parce que goro bu góor bi moo fa njëkk a génne baatu diw amul doom moo tax duma ko changer chambre à coucher ba ku ne topp ci nee na nag mu jàpp ne comme goro bu góor bi génn na àddina yëf yi dina changer waaye nee na bi goro bu góor bi génnee àddina ci la waa kër gi gën a ràkkaajoo nee na wujju peccoor gaa mi nag commencé gën a ràkkaaju àndandoo goro bu jigéen bi nga xamante ne bàjjanam direct la ñu jàpp ko ci kër gi di ko gaaruwaale nee na mujj gi sax ñu dem ba génne ko ci mbedd mi ndax nee na nan lañ ko génnee ci mbedd mi yenn saa yi moom bàjjanam bi day dem bitig ba di jënd nee na su demee bitig ba di jënd waa bitig ba jeeg jam fay taseel di ko gaaruwaale daan dina dox bay bëgg a dee de talon tànkami de dina jeex maa xalaa di sëy rek tëw a am doom boo amee doom sax au moins doom di la joxal ay course waaye amoo doom moom di nga dox a dox ba say talon tànki jeex nee na bi nga xamee ne waa kër gi léegi gën nañoo ràkkaaju ba dugal ci waa koñ bi di ko gaaruwaale nee na moom mu daal di noppi rek ndeysaan boole wu ci wax daal di jàpp njàmburam nee na mujj gi nag mu dem ba belende su génnee waa koñ bi di ko gaaruwaale du leen faale su nekkee ci kër gi waa kër gi di ko gaaruwaale du leen faale nee na lépp lu ko nit mënti def rek mujj gi mu dem ba belende du leen déglu du leen faale parce que nag amul choix su leen dégloo dem papaam da koy dàkk goro bu góor bi gaañu na mais dafa mel ni yëf yi daa gën a tasaaroo mbedd mi sax léegi dañ cee daal di bokk nee na mu daal di koy muñ
mu ne mu dëkkee noonu ba am 17 ans de mariage 17 ans de mariage mbokku internautes yi ba léegi zéro ba léegi amul sax ëmb bu yàqu ndeysaan nee na nag ci 17e année de mariage bi mu xëy benn jour rek ñu daal di koy tàgge papaam moom xale bu jigéen bi papa ji génn na àddina nee na bi nga xamee ne tàgg nañ ko papa ji génn na àddina nee na ndeysaan mu daal di jooy nag ndax wax dëgg fa yàlla ñàkk na papaam waaye tamit d'une part aussi nee na muy jooyu liberté maanaam léegi moom sam papa bi ma dëjoon ci sëy bi ba lu waaye neex def ma ba waa mbedd mi sax daal di ciy dugg fu ma tourné rek waxi doom la ñuy wax di ma gaaruwaale léegi nag wax dëgg fa yàlla comme sam papa génn na àddina moom am naa sama liberté sëy bii dinaa ci génn ba set nee na nag yàlla def bi nga xamee ne préparé na pour dem ca dëju papaam nee na moom ak goro bi ak jëkkëram ak waa kër ga yépp ñu daal di groupe di dem ca dëj ba nee na bi muy dem ca dëj ba mu daal di diri benn valise yu baale ko nee na bi nga xamee ne dem na ba egg ca dëj ba nee na ku ne xam na ne comme moom la papaam gaañu gorom bi ak wujju peccoor gaami ak ñoom ñëpp bu ñu fa toogee ba war a ñibbi moom dañ ko fay bàyyi ndax nag papaam moo gaañu nee na ñoom ñëpp après ñu toog fa ba war a ñibbi ñu dem di ñibbi bàyyi ko fa comme moom la papaam gaañu bàjjanam bi la papaam gaañu nee na bàjjanam bi toog kër papaam toog si dëj bi après nag ñu daal di waxtaan seen biir ne dañuy def dëju 40 jours maanaam bu 40 jours yi jotee dañ koy sara xalaat nee na bi nga xamee ne jàpp nañu dëju 40 jours nee na moom xale bu jigéen bi nee na bàjjanam bi daal di ñibbiwaat kër jëkkëram bi nga xamante ne amu fa jàmm amu fa salaam nee na bi nga xamee ne bàjjanam bi daal di nay ñibbiwaat nee na daal di fay toog lu tolloo ko fukki fan bi mu fa toogee lu tolloo ko fukki fan nee na yàlla def mu daal di diriwaat beneen valisam pour dem fekkiwaat li nga xamante ne préparé dem toog kër yaayam ba 40 jours papaam daal di jot nee na bi nga xamee ne diriwaat na valisam daal di dellu ca dëj ba pour xaar 40 jours yi jot mu daal di dellusiwaat mu ne yàlla def mu toog fa ba 40 jours yi jot bi nga xamee ne 40 jours yi jot na nee na nag jëkkër ji dem toog ca këram di xaar defa ne léegi mu ñibbisi nee na mu toog fa une semaine jëkkër ji gisul mu ñibbisi nee na mu am ci yaayam 15 jours nee na jëkkër ji gisul mu ñibbisi nee na mu def fa 3 semaines te boobu 40 jours papam passé na nee na nag jëkkër ji daal di sol dàllam daal di ñëw fekk si ko kër yaayam bi nga xamee ne jëkkër ji fekk si na ko kër yaayam daal ne ko waaye diw da nga dul ñibbisi xanaa léegi kay dëj bi jeex na sa papa am na 40 jours daanaka ba teg na 3 semaines dëj bi jeex na boobu ba léegi yaa ngi toog ñëwal dama laa jël si pour ñu ñibbi nee na mu daan ne jëkkër ji waaw kay yow yàlla moo la indi comme ñëw nga nag wax dëgg fa yàlla dama bëggoon nga daal di may sama baat ndax nag wax dëgg fa yàlla sëy bi maa bëggoon bëggatuma te sama papa rek moo ma si dëjoon léegi nag benn condition moo am danga may baat wala ma daal di lay weeje ma xamal ne ñëpp yow sa wàllu bopp yow yaa dul jot sa bopp looloo tax mënumaa am doom nee na nag bi jëkkër ji xoolee xool xam ne su ko mayul baat dina ko weer ci kanamu askan wi yëpp xamal leen ne moom ci wàllu boppam moo dul jot boppam nee na jëkkër ji daal ne ko wutal seede ma may la baat nee na nag moom xale bu jigéen bi mu daal di wut seede bi mu wutee seede jëkkër ji may ko baat nee na après mu ne jëkkër ji baax na léegi dinaa ñëw jël ci sama ay bagage yi nga xamante ne ñoo daal di des ca kër ga nee na jëkkër ji ne ko waa baax na nee na mu toog a toog ba mu am ay fan mu daal di wut oto buy roñ ay bagage nee na mu daal di dem pour jëli bagage am nee na bi nga xamee ne ñëw na pour jëli bagage am nee na goro bu góor jigéen bi daal ne ko waaw kay yow kay bi nga waree dem daa yàgg nag wax dëgg fa yàlla bi nga waree dem daa yàgg dangaa war a dem bu yàgg beneen jeeg ñëw fi ndax sama doom ji mën a am njaboot waaye dangaa yéex a dem maanaam yéex ngaa dem nee na nag jour boobu bàjjanam bi daal di tontu bàjjanam daal ne ko bàjjan na doon tey takkal leen diw jabar ngeen xool waaye man maa ngi dem sama papa dong moomu fi téye woon ndax soo ay ma xoon damay tas mu ne ma du am léegi nag comme sama papa nekkatu fi moom sëy bi fii la koy yàlla yemale mu daal di jeex tàkk nee na bàjjanam bi daal ne bàjjanam waaye nag man ameluma leen benn xolu rànkiñi lépp lu ngeen ma mës a wax ci kër gi wala ngeen def ma ko baal naa leen ko ci xol bu seddu guy léegi nag takkal leen sama ex jëkkër bi jabar ngeen xool ndax yàlla dina ko may doom wala déet kanta man baal naa leen dem naa sama yoon
nee na nag mu daal di diri ay valisam daal di ñibbi fi nga xamante ne moo di kër yaayam a toogandoog ak yaayam foofu ba yàlla def yaayam daal di summi bi yaayam summee nag léegi nag tas na yaayam summi na amatul lu muy toppatoo yaayam ndax summi na nee na naka ci la daal di takkee jóg dem wuti liggéey mbokk internet di fii laay yemale première partie bi gis ngeen xale bu jigéen bi li mu dacc ca sëy ba te sëy bi sëyu mbokk la papa ji dëj ko fa mu am fa 17 ans de mariage amul doom ba ni papa ji gaañoo mu daal di ñaan baat ñibbi na seen kër yaayam summi na wuti na liggéey suba incha allah ma ñëw ak yéen ci deuxième partie bi ginnaaw ba mu wuti jee liggéey ndax yàlla da ko booleeg beneen góor ndax ba mu ko booleeg beneen góor bi am na ca doom wala déet suba incha allah lay doon ci deuxième partie histoire ndaw si ay ca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokk internet yi nga xamante ne da ngeen a safoo émission nettali maa ngi leen di ziar bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu taaw ba cat ba cat nag képp ku ma daan nuyu rek nuyu naa la bu baax a baax ay ca mi ngi noonu la coréenne moo nekkoon ne ci caméra bi ñu koy ziar bu baax a baax nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci deuxième partie histoire xale bu jigéen bi nga xamante ne jaar-jaaru bàjjanam bi la fi indi pour wax leen après ba jaar-jaaru bàjjanam bi ban problème moom la si nar a am moom xale bu jigéen bi jottali histoire bi ay ca d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info bébé Masata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café